xool ko mu ñëw. kii yaram tàng na de. ñëwal. kii yaram tàng na de. yóbbu ko. borom yéen jaw borom tubaab jalaaw Alboury li banti lan la yóbbul ma lébu bi yow Alboury Jool ñaari mbër yi dama leen dalal keroog. dama leen dalal keroog plateau. seetaan naa ko. l'aspect. ku nekk si sumeeku. déglu fi yow. tey loolu. ekoli bab jaabe lokonde baane njomne mabra ndaxalange nungang masader na mobe est-ce que xam nga li muy wéy li muy tekki. ah xaw ma ko. bab jaabe lokonde baane njomne mabra ndaxalange nungang masader na mobe fii neex na de. dina ma sant yàlla di leen tamit sant ñaari waajur doxum wax ba pare. ci daa mel ni yaramam tàng na de. non bàyyi ko ma wax ba pare. ay te Cheikh. nungang masader na Cheikh maa ngi lay nuyu di la ziar. te lo siar bu ba Cheikh dafa mel ni sa yaram dafa tàng de. ba Cheikh lan li si signature kese la nga xam bëre ne tapet la tapet. xam na ma bu baax d'abord maa ngi nuyu ñëpp avant tout d'abord maa ngi nuyu ñëpp waaw. di nuyu site internet yi fi teew ñëpp waaw. di nuyu sama mbokk mbëri yi fi teew ñëpp waaw. di nuyu promoteur bi di nuyu ñi ma àndal waa Parcelles ñi ma àndal ñu ngi ci biti maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ñoom Bira maa ngi leen di nuyu bu baax ñoom Papa Ndiaga maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu waa Niodior simna fogole séeréer simna fop wa simbol leng nuna lema me e rek me xoyam na combat fe o damtena papa waro mafir fo ano ena Mamadou Ngom nu damtena maaka maak joxe na sa tur bi de. Alboury. Alboury saa joxe na sa tur bi de. waaw gannaaw moo sant yàlla di leen tamit sant sama ñaari waajur di sant gars yi ma ànd ak bu baax di sant gars yi ma ànd ak di sant waa Rufisque bu ma jugee di sant waa Jolof waa Tëngéej waa Mambilor maa leen sant waa Ndooji sama dëkk maa leen sant di sant waa Mbëlëxe waa Mbulo waa Mbayawa xam nga képp kuy jàpp sa Alboury rek Alboury moo lay woo di la sant di la gërëm di sant sama ñaari waajur bu baax a baax na di sant sama ñaari waajur bu baax. dégg naa dañ la jox sa avance nga saraxa ne yow da nga maanaam combat bi doole nga sa soxla. combat bi doole laa soxla te incha allah bu arbitre bi nga xam ne kii dina xam ne maa gën a féetee xale maa gën a doole. te bëre bu muy jaay ak dof bu muy jaay maa gën a dof fop. déet waay. day jaajëf. ba arbitre bi fii nii la 4 incha allah lépp dina leer. nee na da nga dugg tapet la lu muy wax ni dara nekku si yow li nga wax dara nekku si tapet gisal daa ñëw fee bu leen laalante nag. palaaya foofu la ñëw foofu gis foofu aada boy boo ànd ak benn boy daa génn palaaya bi daw déet waay. di ñëw di fa entraîner xam ne man maa ngi foofu fekk man damaa génn mu daw déet waay. yow ngay tapet jaxte yi nii sama avance maak moom kii maak moom suñu combat mos naa taxaw sama combat maak moom mos naa taxaw voilà wala ba jóg. ma xamal leen nga waaw xam yow ngay tapet bu mag tapet nga maam la ngay wax sama xaalis laa génne génn fa kër dëkk fa tapet nga sama xaalis laa génne man dënd fa kër dëkk fa fa laa dëkk bul wax loolu taxu ma ko de nga ma taxu sama xaalis léegi palaaya ba lu tax ngay daw si palaaya ba kan moo daw yow nga daw palaaya ba nga naan ma lan daa daw génn palaaya bi waaw léegi déglu ma nee na tapet laa déglu ko acca. nee na tapet laa wala caméra yi. wuy ma nee na tapet laa la 4 incha allah ku arrière Jackson nii ku arrière nga dagg dëgg kaam jox ko borom mais booy mosul daanu de. attention. dégg nga ma de mosul daanu de. saa yi man 11 combats laa def benn defet laa am man maa la gën a dof dégg nga ma de lu leer laa lay wax kii nii kii dëggul bu soobee yàlla bu subaa doo xam defet dégloon tamit moo xam defet dégloon tamit acca. moo xam defet man xaw ma defet dem du lekk ndew de du lekk laa rek dem du lekk ndew lu muy lekk. waaw yow dof mais dof bi nga yow man maa la gën a dof fu gën laa sadi yow day bandi yow doo bandi barki Seydina Mohamed yow xamoo ma billaahi wallaahi tallaahi attends Alboury ñoo ngi ñëw mais Cheikh. jëntuwuma la Cheikh Tidiane ñaar jëntuwuma la mais oo nga yaakaar xam nga laa jënt su ma waree sa kaw ba jaar ba jàll dem ñibbi dënge laa dogal jënt wala caméra yi Alboury. li jëntuwuma la déet waay. man may doon xale opté doon mbër naa dama lay jënt su ma la mee rek loolu léegi am lu may tit mat Alboury déglu Alboury déglu. nee na li jënte wu la. non Bokar taxawal dañ leen di ñaan Cheikh attends dañ leen di ñaan bu leen di wax. saa nga samay combat yow xam nga kuy arrière yow Bokar yow saa nga da samay nga leen di combat wax ñu jàkkaarloog caméra yi mën a am image yu baax. ah ci jàkkaarloo nag caméra yi. parce que gars yi foo ñu am image. mais est-ce que umpale woo Alboury ñuy taxaw Cheikh Tidiane. wala wu ma ko def seetaan naa ko champion la mais man maa ko gën a doon champion Parcelles la daanaan mu laa si xaw biir ma daanaan kanam yi bi.
parcelle la mujj de. waaw na mujj parcelle loolu yoonam la sama yoon nekk si. man maa ko gën a def fuuf. billaay wallaay talaay kii incha allah dina xam ne lépp dëgg la. nee na dina la faj. man maa lay faj yow. kaay bi. dox bi nit bee ngay faj. te bu soor baat nga xam ne nit bee ngay faj. moom bu dawee fi naan Alboury dafa ragal yow xam nga Alboury yow. man bu ma xasee ba takk jaaja amul mbër may arrêté boo yaakaaree ne combat bi nag non yow non. lu mu bëgg a wax daal wax ko loo mën a wax ko ndax combat bi wax rek nga si am. doo si lenn wax rek noo def daanu quel que soit alpha noo def daanu. lu leer laa lay tegal du toog plateau. jamais au plus grand jamais. du sant tamit. waaw yow. ci tànk mi yi am doole. mais Alboury. am la def si làmb yi am na la génn ku màgg la. xoolal wax la def si làmb wax. wax la def si làmb na wax rek man xale laa. Alboury kii ponkal jaaxalu ko de. kii nga jaaxalu ko man maa koy jaaxal tabat bisib léegi xam nga nee na man ragal laa. lakkaat yéen a biir taxaw journaliste yaa ngi taxaw. ñu xool lakkaat kan mooy ragal wala kan mooy tapet bi. kan mooy arrièreal met. kii su ma ko demee arrièreal laa wax yàlla bu ma ko daan. ok bala ñëw woo promoteur bi Cheikh. nee na dóor ki la Cheikh. waaw loolu man taxaw rek moom nu mu def daanu bu taxawee daanu nu mu def daanu. kon wooteel. mais non balaa woote ci côté mobilisation bëgg naa ngeen insister ci parce que tamit ki leen tëgg am na booy saf yu nekk ci ginnaaw yoo xam ne bu ngeen yeexee seen supporter duñ am fuñ toogee te arène nationale bi Cheikh mosoo fee bëre arène de lu dul mbapat da ngay jotaat avance leer yàlla bu baax na incha allah ñuy woo ñëpp daal di woo waa parcelle 1 ba 26 di woo ñëpp ñoom Modou Lo ñoom Garga ñëpp ñoom Papa Sow gars yi ñu ngi leen di woo bu baax a baax 1 ba 26 di woo suñu yaay Soxna Aida mu jàpp si bu baax a baax a baax a baax ñu ngi lay woo maman ñu ngi lay woo ci combat bi di woo ñëpp di woo suñu maire bi Lassana ñu ngi lay woo si combat bi nga jàpp si bu baax a baax a baax a baax waaw ñuy woo ñëpp di woo autorité yi ñëpp képp koo xam ne daal yaa ngi may supporter nga fexe ba teel a ñëw non violence rek ñu jàpp gan gi defaral ko bagage waaw di gërëm ñëpp nag waaw. promoteur bi dina ñëw ayca Alboury. waaye ñu ngi woo waa Tëngéej yu mu jugee di woo waa Mamilo di woo waa Dundooji di woo waa Jolof bàyyiwuma kenn di woo gars yi jàpp si combat bu baax ku mel ni grand Moussa bu ñu ngi koy sant di ko gërëm mu ngi jàpp si combat bi père ñu ngi lay woo si combat bi ama waali bu Mamilo gis nañ taxawaay bi gis nañ jàppale bu baax a baax a baax ama ñoom grand Moussa ñoom Daouda Espagne daaw si la waaw gis nañ taxawaay bi as doomu Saloum ay ñoom Mangom waa Espagne ñoom Bilane Sakho ama ñoom ñëpp ñoo leen woo sama grand Ndiaga jàpp na si combat bi baax a baax a baax a baax gars yi jàpp si combat bi mënu ma leen lim xam nga waa Tëngéej ñi si jàpp yëpp mënu ma leen lim di gërëm sama gars yi nekk si bunt bi ay ñoom Stapha Alboury maa leen gërëm ñoom Aliou Noy madame ñoom Tor ñoom 2S ñoom Maodo xam nga gars yi képp ku sonn si Alboury rek waa Jolof maa leen tegal foofu nga xalaataan dugalal Jax Cheikh day woote waat dugalal Jax na ñëw taxaw ci ñaari mbër ayca Cheikh waaw ñuy woo booy sa liste bi bëri na de Sira Ndoye Sall honorable député ñu ngi lay woo Omar Tall Alboury xalaatal waaw Seydina Tall ñu ngi lay woo Zos Brésil ñu ngi lay woo bu baax a baax Yoro Italie ñu ngi lay woo ci combat bi Aliou Diouf Italie ñu ngi lay woo Issa Ndour Bassar Espagne ñu ngi lay woo ci combat bi nga jàpp si bu baax a baax Aseni Pouloulé ñu ngi lay woo bu baax a baax Elo Faye ñu ngi lay woo di woo waa gang missionnaire bu baax a baax di woo Mama Daba di woo Mam Fatou Ami ñu ngi lay woo bu baax a baax waaw di woo Matar sécurité RDC bu baax a baax maire Kodou ñu ngi lay woo bu baax a baax nga wax ak Matar waaw di woo Adama bu Kunta Thior député John War ñu ngi lay woo bu baax a baax Bekay Mbaye France ñu ngi lay woo bu baax a baax nga jàpp si combat bi Ansu leen di Alaaji leen Suisse ñu ngi lay woo bu baax a baax si combat bi nga jàpp si yaa Fatou France ñu ngi lay woo bu baax a baax xaritum Bam le ñoojoor ñu ngi lay woo nga jàpp si combat bi Yaya Felo mafia bi na ñëw bu baax a baax grand bay bu Issa Le Fou sama grand maa ngi lay woo bu baax a baax a baax Maxime Jean Simon Ndiaye ñu ngi lay woo bu baax a baax di woo Toko Ablaye bu baax a baax di woo waa Palmarin waaw ayca Jax na ñëw mënu maa bàyyi waa marché poisson dama leen di woo ama gars yëpp marché central marché poisson Abdou Ndonga moo saw maa ngi koy woo directeur bi maa ngi koy woo xabaan maa ngi koy woo ama du woo bàyyi bakka bu baax a baax a baax du woo ay ñoom Sidi Ndiaye ama marché poisson Mbassa ay ñoom Demba gars yi maa leen woo gars yi nañ ñëw jàpp si combat bu baax a baax a baax gars yi nañ def Bogar taxal promoteur bi